mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw nu yóbbu dañuy daal di jël lépp di ko delloo si bopp rawatina Cheikh téléspectateurs yi ak Cheikh Jeune Cheikh Neto la nuyu baax a baax di nuyu tamit kuluxum ak man ci doon rawatina tamit ñi nga xam ne ñoo dëkk ak man si commune bi Tivaouane Peulh ñàkk xob bennoo ba kër si bile kër madame Mbengue yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëf baax a baax tamit leen di wax ne leen vous êtes en train de suivre votre émission Rekkante bi fii ngeen xam ne mooy la chaîne du valeur Paco TV di si ànd ak DJ Jazz di seen doom seen rak seen xarit xale bi nga xam ne moom ngeen cipp moom tamit mu safoo leen saa su nekk nag da ngeen ko fi amee fii si la Paco TV sur la réseau 4 de Pape Niang aussi den ko gën di fàttali yow mi nga xam ne yaa ngi si ki si nekkagul nga dem mbokk ko pour mu daw dem ndax nee naa leen émission Rekkante bi fii lay daw beneen télé fii rek la amul feneen mais namoon naa leen nag ma rek ci Rasulullah dama leen namoon ku si mel ni madame Diatta moom tey maa ngi koy nuyu à la part di nuyu Jean-Pierre Ndiaye Ibou Ndiaye au fait la famille Ndiaye je vous salue en tous den salut baax a baax Fatou Ndiaye tamit sama mag ci baax ci maa ngi leen nuyu baax a baax di nuyu tamit ku loxum ki nga xam ne yaa ngi safoo émission Rekkante bi man tamit maa ngi lay safoo di la bàyyi xel bu baax a baax mais xam naa ne ça on tardé comme damay doog ibbi damay dem directement xool ji Aïda Samb fekk ji ko si bul ma sànk bi dellu si waat ak yéen sur plateau ay ci clip ma xool soxna si doomam sànku na ndaw si se yamba yam na fa njaboot gi tasaaro bilaay man mi de waaru naa jamono fi mu tollu ni ak jëf yu ñaaw yi ñu fi faral di gis xanaa dañoo fàtte bésu penc diina ñëw dañoo mur xelam ba tàggale ko sagoom nañ ko liggéeyam ba tasaari njabootam toroxal ko ci nawlem ba génne ko ci biir këram mu dem ba tey ayam jaxli loo ba di misère génn àdduna ci naxar ak ni mu yiwee woon bilaay noonu la yaroo woon baaxoon jàmbaar moo doon noonu seen yaakaar jël doomu jàmbur yóbbu ko ci sëriñ bi ci sëriñu tariya jël turu yaayam jox ko jël turu baayam jox ko tibb ay tànkam jox ko sàcc ay yéreem yóbbul ko sëriñ bi bind xaatim jox la non Aïda Samb bul ma sànk bi sam ci beaucoup parce que nag boo déggee Aïda Samb ne na bul ma sànq xam nga tamit bi biir wax ji booy déglu son bi woy bi da nga may déglul kàddu yi ndax mën naa ne looloo ma gën a amal solo parce que tey mën naa ne yàkkante bi dafee bëri géewanteel gi dafee bëri tey mën naa ne ngir yàlla gis ngeen surtout doomu aadama lépp looy def da nga ko def ak sa ngor te xam ne nit mënta lekk sa wërsëg fii ku la ne la mën na lekk sa wërsëg waxul dëgg kon tamit bul kenn nekk fii di xër ndax dara jóge fii lu suñu borom bind sa jë loolu ngay am allah kulli ali lu mu bindu ne doo ko am kon nag doomu julli da ngay maandu nañ leen bàyyi yàqante nañ leen bàyyi doomu jàmbur ñuy jël leen yóbbu say maaraat di leen di yàq ndax di amul benn sens da ngay sànq nit ki sonal famem sonal li mbokkam loor ko moom mi nga tamit yàq kon loolu amul sens autant loolu nañ leen bàyyi loolu affaire de yii nii amul sens nañ leen ko jël teg ko suuf ah gars yi du noonu nañ leen bàyyi yàqante bi da ngay jël ne doomu jaamur sax dofloo ko wala nga yóbbu maaraay ñu xam ñu teel ko benn téy bi xam nga mu faatu nga lor yaayam bi ko jur ak baayam amul sens kon dañ leen bàyyi yàqante bi tey waxante dëgg tey ànd si dëgg ndax ànd la koy defar mooy foofu yéen ñaar ñay ànd ngeen dëggu fonkante seen biir joxante cër seen biir surtout boo nekkee ndaw da ngay xam li nga bëgg sa bopp amul kenn ku lay di wax li yow li nga war a def ak yow ni nga war a mel jeune yow yaay xam li nga bëgg sa bopp nga koy def surtout yéen mag ñi nag yéen mag ñi ngeen xam ne yéen a nekk si kanam tey xale yi war a xool si yéen war a am roy si war a am lu ñu jàng si yéen am lu ñu identifié si yéen kon yéen ñooñu nag yéenay wane un bon exemple parce que tey bu ñu xoolee jamono ji ay mag lëmb rek ngay gis ñoo fi nekk di saaga mag ñi ay mag sax ngay gis ñoo naan jël seen doom naan ko noo yàqal kii defal nii wala loolu ngeen di bàyyi yéen mag ñi il faut montrer des bons exemples wan leen xale exemple bu baax
mais Aïda Samb boobu nag maa ngi koy may Biga Niass borom Kaolack di ko may tamit waa Deti School bi di ko may Azi School di ko may di jëmbës alias xam nga mon frère la maa ngi koy jaajëfal baax baax di ko jaajëfalee koloxum ak képp ki mu mënti doon ki nga xam ne tamit yaa ngi suivre la chaîne Paco TV votre chaîne Vive Valeurs maa ngi leen di jaajëfal xam nga samay français bopp laa yor samay français is your my French quoi you know everybody what's up tamit samay anglais la je suis mon professeur de ma moi quoi waaw professeur de ma moi donc I don't live donc xam naa damay daal di dem direct nag Pikine Texaco Pikine Icotaf ginnaaw raay xam nga dem fépp ci biir Pikine yooyu noonu jëli ji Jibi Gueye fekk jóge si tous tasar dellu si waat ak yéen foofu ma yëngu rëkkante bi Marème Naar feccal ma lii tey mu neex tous tasar ko fecc ma may la junni Cheikh Sarr tous Alima Ndione tous Sasar tous suba xëy ñu dem kaay gi dalat sana bacce teg ta gi dalat sana bacce muy ja ambiance bala tous Sasar lakk na dëkk bi tous moo fi yàbbi ku ci bokk da ngay toj sa baari mu naan tous Sasar sidit feccal ma lii tous yow Marème Naar yaay borom Paris saale xule tous giwel may feccal ma lii gi dalat sana bacce teg ta gi dalat sana bacce gi jëriñ xalaat rek fekk après mu jeex bëgg rek wala bañ nangu wala nga def sa sewu toj sa maari mu naan waa Gambia dama leen bëgg wala nga detesté wu toj sa baari mu naan firi rek bàcc fu mu dem mu dagal Pape Cheikh Diallo tous Timiya Mousse ko Diop kay feccal ma lii tous Ahmed Sougou feccal ma lii tous Tasar 6000 problème feccal ma lii tous Goro Siri Mati feccal ma lii nii la koy defee gi dalat sana bacce teg ta gi dalat sana bacce gi jëriñ wuy jaam yaas bala tous Tasar lakk na dëkk bi tous non Jibi Gueye ça tous Tasar là ça me touche au cœur dans les cœurs de la touche quoi tous billaay doomu Pikine Texaco maa ko jaajëfal maa ngi ko bëgg tamit ok boobu tamit maa ngi koy may ay nattangoo xay jigéen samay boppa ku si mel ni Fall élégance Ndeye Ami Ndiaye Ramatoulaye Fall yéen ñëpp maa leen di jaajëfal Aïssa Mbaye Mariama Diallo di leen jaajëfal baax a baax Mamadou Kindi Diallo Khalifa Sow Maodo je vous jaajëfale vous les amis Suntu Sissoko Ababacar Diène maa ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne mën naa ne on a été de faire notre enfance ensemble on a fait tous les cours là xam ngeen mes français là sont à mes français quoi donc que ma jàngalee ko sama boppa waaw ndax donte que yéen ñii sax xam naa ne sax maa leen gën a dégg tubaab ndax xam naa commencé laajoon ne leen ci nuñ koy waxee si tubaab sax xamoo leen ko léegi nag dañuy jaajëfal baax a baax émission rëkkante bi ça commence à faire le rëkk quoi ça commence à rëkk quoi ça commence à rëkk mais di jaajëfal tamit bu baax a baax waa Déni kër Sibili kër Madame Mbengue Benno ba ñàgg Awa Diousé yow moom maa ngi lay jaajëfal mais nag maa la jël nag Xadi borom Thiès tamit maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal Kuluxum Seexu la Roi di jaajëfal Jaari Sa borom Fouta Tooro la diaspora aussi Madame Martinez en France maa ngi koy jaajëfal Eliana Brunes je vous salue vous les deux ak waa Gambia maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kese mel ne sama waa kër Taalib Baye ñesi rafet yi ma leen di jaajëfal Ndeye mi Niass Fatim Dieng manque ak Lamine tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal nag moom fii maa fii waaw doon la jox maa fii wala moom fils maa fii Binta Dieng maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax bébé Awa bu Parcelles Assainies maa ngi koy jaay ngoom jàmm si yéen ok jàmm si yéen de barki Rasulullah barki téeri maam yàlla jàmm si yéen mais xam naa su ma jógee foofu noonu nga xam ne mooy Jibi Gueye damay dem ak yéen directement si lu bees sàkk li nga xam ne El Maestro ànd na si ak ki ngeen xam ne mooy Khadim Temps muy lu bees sàkk ma demaat ak yéen foofu ñëwaat ak yéen léegi Khadim ñaa ma xool ñu dem Khadim Temps rang Digital Music. El maestro.
waaw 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 liggéey si na di ko tiktok di ko kaa choqué dégg bët doomu jàmbur ne ko moo ma choqué li ngay xaawi sutura doomu jàmbur moo ma choqué li ngay filmé say moment d'intimité dama choqué tey wuyaat choqué xale bu ko man ni nga koy def man dama choqué oui fecc bu bees choqué tey laa waa choqué moo na choqué waxuma seen toogaay looy lijjanti ni may doxee amoo loo ma waxal waaye maanu ngeen demee dew ma kër yaa ma gi tax abonné wu ma yaa ma télé xale bi ni ngay joobee daf ma choqué tànk loxo nopp sa gémmiñ du ma wàcc du ma mën a yegg say bët ma topp sa bañ yi nga sot di ma siñ fu moroom sa xol bi di ci naaj demal nga toog tamit lu tax nga dëkk di wax dëkk bi tar yow nga dëkk ci kaa dugg ci fii bi dafa jàng di ko lijjanti ba far nekk ci kaa yow doo xal sa jikko ma yéem ni ngay doxee daf ma choqué yéene woo kenn jamu danga soto liggéey si na di ko tiktok di ko kaa choqué dégg bët doomu jàmbur ne ko moo ma choqué li ngay xaawi sutura doomu jàmbur moo ma choqué li ngay filmé say moment d'intimité dama choqué tey wuyaat choqué xale bu ko man ni nga koy def man dama choqué oui fecc bu bees choqué tey laa waa choqué moo na choqué non soke ça me choque man demande man ah la ilaha man kenn soke Khadinta El Maestro, non, ça c'est bien, ça c'est bien, ça me touche quoi, moi Diaz, là ça me touche quoi, ça m'a beaucoup touché quoi, mais audio ça xam naa ne yaa jaari ma yéen a ma sokke quoi, man vous m'avez sokke là, bii nga ñas kooku moom sokke wu ma c'est un ami pour moi quoi, kooku sokke wu ma Aïssa Kala Kébémer maa ngi koy jaajëfal Ndeye Sarr ak Ndiouga TP Kon maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal tamit ku la xam ñëpp bàyyi ma leen yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal Abdoulaye Diène mon petit frère là maa ngi koy jaajëfal Dienzo moom tamit jàmm si moom xam nga Baye Ndongo maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal tamit Koloxu ba ak ñëpp ñi nga xam rek ñu ngi diisoo bu baax a baax Fatmata sama joolaa bi yàgg Yacine barki téere maam yàlla maa ngi leen di jaajëfal vous voyez là je vous jaajëfal quoi mais xam naa ku si nekk si yéen rek ak ku leen sokkee man kenn sokkee wu ma barki téere maam yàlla man sokkee wu ñëw de aja madame Mbaye tamit Séri Mansour Mbaye maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ku si mel ni ñoom Kumba Diop ñoom TNT xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen jaajëfal bu baax ba di jaajëfal ku la xuma yéen ñëpp waa groupe Déggo bi yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal yi groupe Déggo ñëpp ak ami ak mbootaay moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax baax di jaajëfal tamit madame Seck di ñu naan ko mère Seck di suñu yaay dëkk cité police moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax kooku yaay à moi la c'est à yaay à moi waa c'est la mi yaay à moi Maguette Sall Nogoy Lo ñoom umi yaay ñoom maman yooyu maa ngi leen di jaajëfal ak ca sama waa ji Abdou gars yi naan ko du borom saret bu baax bi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal tamit Dóob su trios moom maa ngi koy jaajëfal Séri Nabaka waaw Séri Nabaka ak kan si sax Naba moom doxaanoon nañ moom booy wax doxaan rek lay def moom doxaanoon na Naba doxaanoon na keneen ki ku gàtt ka ñuul ka doxaanoon na kooku tamit waaw gis nga bu ñu fa jógee ne xam naa damay dem jëndi guerre bi man damay dem jëndi guerre bi fekk ji fa jamaan si lu bees sàkk fi nga xam ne moom nee na ñu jaay ko guerre bi mais man damay dem ne ko jënd naa ko man Diaz man maay jënd guerre bi di si ànd ak ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs Paco TV ak les internautes aussi je ne vous oublie pas la diaspora madame Martinez je te salue à la part du salut aussi Elianas Boronas Mamadou Kandji borom Italie maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Absa Fall aussi Italia maa ngi leen di jaajëfal Awa Mané France jàmm si yéen xam nga mënuma làkk tubaab bi ngeen di làkk jamono ji italien xaw ma nu ma leen di nuyoo mais je vous en salue je vous en salue beaucoup et donc xam naa damay dem jënd ji guerre bi ñi soit ak yéen sur plateau ay ci ñu dem clip jamaan dellu si waat li gën ci ndab li man lay ñëw këf ñi beeg moom seen yaakaar tas gërëm man yombul dama mën bis ma ci teg loxo te ma tax ngeen gëj koo gis ki ngeen doon xëccoo laa def coppe doo leen ci Papa Ndiaye mooy bondi santa ma tàng fu mu leen fekk ngeen almet jël ko seen loxo pare taxaw ger bi man li ma moom loxo bu ma ci fekk nga yërëm borom kii ba ko yàlla di sàkk man maa taxawoon seeti leen leneen kii bu teg ma si loxoom sama lekk la tegi say bët si noonu jaay ma ger bi
ko téye man comme ku nga dërëm ngeen ba taat ci du yomb dam leen yërëm tamaate bi aas tax seen kër yi di baax mun noo jël sama place liggéeyu fi lu tax man la diw perfil ñun la aja gal naa ci ma koy aj di ko am ci chéri boy daf ma tànn ci seen bi na xam na ni ku ni tala daf ma nobba toog chéri sama chocolat ki man la nopp dootoo leen ci jot ndax mën nañ ko bokk kon demal nga toog fi amoo fi place man duma sa nas seen yaakaar a tas lam leen seen ay bagages man la diw perfil ñun la aja gal naa ci ma koy aj di ko am ci chéri boy billaay wallaay jënd naa guerre bi j'ai acheté la guerre la man jamaan man jënd naa ko lu bees tàkk ngoong parce que wolof Njaay nee nañu lu bees neex ba des Bambel mais gars yi ñu gën a jàppale jeunes yi si affaire d'emploi dañ jàppale jeunes yi te ngir yàlla tamit nag station bu normal soxla nañ ko soxla poste police fii si commune Tivaouane Peulh ñàkkub déeni kër madame Ben kër si bidi waa déeni tamit soxla nañ ay marché Tivaouane Peulh fii nii tamit soxla nañ ay poste santé bu normal soxla nañu xam nga marché yi normal soxla nañ tamit ay ndox yu baax ndax bu ñu xoolee ay at ba léegi depuis 1998 Tivaouane Peulh li dundee ndoxu teen dafa metti nañ leen jàppale tamit loolu ci population bi ndoxu robinet parce que mën naa ne nekkatul sax commune parce que lii Tivaouane Peulh bu ñu xoolee jamono ji bokk na ci li nga xam ne war na doon départemental kon nañ leen jàppale commune bi nañ leen jàppale baax a baax jàppale suñu yaay booy tamit parce que tamit insécurité dafa bëri fii ci commune bi Tivaouane Peulh fii insécurité dafay bëri chaque fois soo xëy di nga dégg ne tëb nañ këru kii wala agressé nañ kii wala gaañ nañ kii wala jam nañ kii kon tamit nañ leen ñu jàppale ci poste de police parce que Tivaouane Peulh jamono ji toll na fa nga xam ne waxtuma leen sax gendarme pe poste de police a war a am violence bi tamit bëri na fi nañ leen ñu jàppale bu baax jàppale jeunes yi jàppale population bi jàppale ñëpp nañ leen ñu jàppale ngir yàlla ak yonent bi yéen jeunes yi tamit ngeen bàyyi tamit topp si nit mu leen di nax den di génnloo leen sànni ay xeer ngir yàlla jéem leen wuti métier ngeen liggéey bu leen nangooti ku leen di nax naan def leen lii te ñu jàppale tamit fii Tivaouane Peulh dafa war a am ay entreprise ni liggéey nañ ñu ñëw entreprise ñu liggéey ndax Tivaouane Peulh ban métier fi am dawal sareet manœuvre kon nag nañ ñu jàppale say entreprise bu ñu bëggee loolu jógee fi parce que jeunes yi fi nekk nangu nañu te bëgg nañu mais dañoo gisu ku leen jàppale nañ leen jàppale baax te jàppale tamit ñi nga xam ne tamit ñu ngi dund aax fi ñi nga xam ñu si biir culture daax di ko def fii si commune bi tamit Tivaouane Peulh ba ñàgg déeni benn ba fépp dañ ñàkk rob nañ leen jàppale ñëpp ndax tamit mën naa ne ñoom artistes ce sont les missionnaires ce sont aussi les porte-parole de cette commune ñoom ñooy génnee suñuy message ñoom ñooy jàllale kon tamit nañ leen jàppale ñun jàppale waale tamit xam nga caméraman yeeg rappeurs yeeg ñëpp aussi tamit leen ko fàtte comme ni ma ko waxee tout le temps je suis avec la Moji Musique la meilleure studio à Tivaouane Peulh pour yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen di soxla tamit ay production de voix clip nee naa leen ñëw leen si xolal man jaru sax ngeen di sonn daj ngeen ma si mbir rek ngeen xëcc sama yëre rek ne ma yóbbu ñu Moji Musique ndax nga booy naa suñuy produit je vous en dis billahi je vous le en dire mes français sont mes français yaa je ne suis pas là de parler les français yooyu billahi je vous en assure boobu ma koy jaajëfalee Fat Ndiaye di ko jaajëfale Matar Ndiaye moom tamit maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal tamit képp ki nga xam ne yaa ngi fii ak def dara xam nga moom maa ngi koy jaajëfal baax parce que c'est un ami DJ Pato jaamu si moom DJ Mezzo gars yi ñoom Seban Pro 4 maa ngi koy jaajëfal ndey séeri mami bu gàtt maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal tamit sama mami au carré les deux mami là je vous jaajëfal ah billaay je vous jaajëfal mami Ndiaye moom tamit maa ngi koy jaajëfal man nee naa la sa animateur baa ko dàq nga ne ma lan moo tax jaay naa la guerre boobu sax yow laa ko jaayee Mami Ndiaye waaw parce que je suis le plus jeune au fait di jaajëfal tamit Cheikh Sarr Alima Dione di jëx saa man nee naa la am nga problème chaque fois ma wax la ko am nga problème Diaz ñëw na directeur Only Women le entrepreneur Seydou Ndozaay Barham maa ngi koy jaajëfal parce que mën naa ne ñoo fowandoo mais tey c'est un entrepreneur di ko frère bon courage nga gën a góorgóorlu yàlla baax na tey dem nga tey ba doon directeur Only Women yaay day la booy nag may si xaalis bi nag waaye nag moo di duut si xaalis bi xam nga dem ko duut waaw nag moo di duut si mami yi mais xam naa nag fii mu toll nii damay tëj waaw damay tëj j'avais vous dire que damay tëj damay bye bye je vais vous dire bye bye vous voyez donc léegi xam naa damay daal di tëjeek di leen di jaay avant may tëj sax damay leen di jaajëfal baax a baax di wax nag ndaw ñi ngeen góorgóorlu
xam nga yéen bàyyi jiit lay tamit ngeen góorgóorlu si njaboot si yéen xam nga ñun ñëpp jàppalante tax xam ne kenn matul daal ñuy comprendre te tamit suñu biir ñuy comprendre te suñu biir te yéenante tamit jàmm suñu biir te yéene jàmm di wax nag ne weeru koor gi moom ñëw na ñëpp xam nañ ne koor gi ñëw na mais nag jot naa message ba nga xam ne sax man dañ ma ko envoyé extérieur quoi nee nañ ma weeru koor ren bii nii célibataire yàlla jéggal na leen ko quoi marié yi kasay wóor kon man moom dafa mel ni que ne koor wàcc na ma ren quoi marié yi dinañ wóor lépp mais xam naa dama koy tëjee ak Rama fekk ji ko si kaay cover boobu noonu nga xam ne moom tamit mu ngi bokk si competition challenge cover mu ngi def ko cover bu nice ñaan ko Rama kaay cover 2023 DJ Jazz gentil bye bye. Sabido no te do like dirt. Animals they in human form. Body man nobody like work, but you must hustle if you want job. It no finish they won't fight us. If them they run them no fit catch up. I know they from say you do right job. No come they from say you do right. Me no get the time for the hate and the bad energy. Come my mind on my money. Make it dance like broccoli. Steady green like broccoli. Steady on my grind over here. What they want telling me could deny my fantasy. The way they check if my tap in no rush. But if they rush where will it be much? Now go they make my tap in the rush. And kind on every touch. Yeah, but if they rush where will it be much? Now be hype everybody the crush. There's no don't leave it touch. Yeah. Papari, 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 Fumi Japata, Adeko Ghana. Never thought you did from papas. Sky money we never see before. But still on me, got no feeling on me one. Ajay, Ajay, Ajay. Can never take my cake away. Ajay, you can come my grace. I just stay my lane, my lane. Me no get the time for the hate and the bad energy. Come my mind on my money. Make it dance like broccoli. Steady green like broccoli. Steady on my grind over here. What they want telling me could deny my fantasy. The way they check if my tap in no rush. But if they rush where will it be much? Now go they make my tap in the rush. And kind on every touch. Yeah, but if they rush where will it be much? No be hype everybody the crush. There's no don't leave it touch. Yeah. We lay. So bagelo ba tay mapakulo. Jaral gamalune. Ni bilay. Best Production.